mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dajewaat ak yéen ci seen xibaar yi yeneen ANACIM di dégtal mu ngi leen di xamal ni guddi gi jàpp suba teel bi incha allah ñoo ngi wéy di xaarandi ay niir yoo xam ni daanaka dinañ wër réew mi yëpp waaye fi mu nar a gën a amee doole ci peegu géej bi nga xam ne moo féete diggante Ndakaaru jàpp Ndar suba incha allah ci buñ si yegsee ci ajjuma bi température bi tàngaay bi maanaam dina xaw a wàcc tuuti ndax li gën a fës ci température mooy 30 degré ak juróom-ñett moom lañ nar a nemeeku ci Ndukumaan mbokk yi ñu xool suñu natal image satellitale ak niir yi nga xam ni mën nañ ko seetlu daanaka ci gox yi réew mi yëpp waaye fi mu nar a gën a am solo diggante la Ndar ak Ndakaaru nañ leen ko waxee woon sànq waaye nag alizé yi ngelaw li nga xam ni mi ngi àndaale tuuti seddaay moom dina wéy di ëpp peegu géej bi ak beneen ngelaw bi nga xam ne moom tàngaay lay daal di indi daal di jóge ko ci bët Saloum Mauritanie daal di dugg si ci réew mi mbokk yi ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel bi ñoo ngi xaarandi 20 degré ak ñaar te muy température boo xam ne moo nar a gën a néew ci guddi gi waaye nag fi mu nar a gën a kawe ca Ndakaaru la ndax foofu ñoo ngi fee xaarandi 20 degré ak juróom-benn li ko dalee ci dëkk yi nga xam ñoo féetee bët Saloum réew mi ci diggi réew mi naka noonu diggante Ndar ba Podor ñoo ngi fee xaarandi température yoo xam ne mi ngi dale ci 20 degré ak ñett jàpp 20 degré ak ñeent 20 degré ak ñeent jàpp juróom ñoo ngi koy amandi itam diggante Tambacounda jàpp Kédougou waaye nag noonu ci Matam 20 degré ak juróom waaye nag 20 degré ak ñett ci Bakel mbokk yi bu ñu si yeggee incha allah suba ci aljuma bi ñoo ngi nar a nemeeku ay niir yoo xam ni daanaka dina wër réew mi yëpp léegi nag loolu dina am tuuti tàngoor boo xam ni dina xaw wàcc tuuti ndax boo xoolee li gën a fës ci température yi 20 degré la ak juróom-ñett ñu koy xaarandi ci Kaffrine waaye température bi nar a gën a néew ci Ndakaaru la ba tey ñoo ngi fay xaarandi 20 degré mbokk yi 20 degré ak ñeent jàpp 20 degré ak juróom-benn ñu koy xaarandi ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci diggi réew mi naka noonu ci bët gànnaar réew mi bu ñu demee ba ci penku ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-benn jàpp 20 degré ak juróom-ñaar diggante Tambacounda jàpp Kédougou ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom jàpp 20 degré ak ñeent 20 degré ak ñeent yooyu itam ñu koy amee ba tey diggante Ziguinchor naka noonu jàpp Sédhiou Kolda ñu fay xaarandi 20 degré ak ñett mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dégte leen ko waaye ni ngi leen koy waxee saa su ne xibaar yi moom mi ngi wéy di am ci li nga xam ne moo di suñu ay xarala yees ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf